yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info point net kon nag bu ko kenn wuti. jërë ngeen jëf mbokku téléspectateurs yi safoo jàmm ji info di leen jaajëfalaat saa su ne ànd bi ngeen ànd ak suñuy programme fii ci studio jàmm ji info waaye itam fekk si waat ki nga xamante ni tam duñ ko waxee Serigne Cheikh Issa Diène dafa doy sëkk buñ ko waxee di sët ci Serigne Cheikh Issa Diène tabarkalla ñu di ko sant bu baax a baax mbokku téléspectateurs yi ñu toog ab diir gu yàgg gisante wuñu ak moom waaye tamit mu xaw a gëj lool ci média bi dañ ci waxtaan balaa loolee dañ koy daal di jox mu nuyu mbooleem téléspectateurs yi Serigne Cheikh Issa Diène asalaamaaleykum. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di gërëm mboolem jullit yàlla yi nekk ci réew mi ak biti réew sëriñ Muntaxa maa ngi lay ziar bu baax di la jox sa wàccuwaay bi la suñu borom tabaaraka wa taala jox di nuyu kër gi soxna yeeg góor ñeeg ñëpp jàmm ji FM. jërëjëf sëriñ Cheikh Issa Diène tabarkalla mu mel nii mën nañu wax ay weer ci gannaaw ba léegi kenn déggatu la tekkaaral bi askan wi loolu jaaxaloon na leen sëriñ Cheikh Issa Diène daa nga génn itam léeg-léeg itam di baaxee askan wi kii actualité di wax ak ñoom lu waral tekkaaral boobee diir boobu itam ñu gëj laa gis lu waral li ni mel. waaw sëriñ Muntaxa man nag ku ma xam bu demee jàpp kurus wala damay tëju wala damay nekk samay activité bopp ndax nag réew mi dañoo toll foo xamante ni dafa neexutu waxee ndax da ngay wax dara. daf benn vidéo bal maanaam par exemple nga jël benn vidéo daf ko ñu daggal la nga xam ci moo leen intéressé pour am ay vie bëgg la jablose ak àdduna bi dama ko gis ñu defuma ko ba tàyyi moo tax ma xam nag réew mi neexutu waxal neexutu waxee neexutu defee te dañoo toll foo xamante nag bu ñu demee ba xamante ne am na ñoom xamul seen bopp ñun ñu xam ay nit yàlla lan am ay usnu xayri lu ñu dégg mu faju te ñu liggéey suñu kurus te amuñ ci benn caaxaan kon nag dañuy néewal génn bi yow nag damaa xamul nu ma lay def ndax da ngay sama wëlëre ñu bokk Serigne Touba ñu bokk Serigne Mountakha Al Bachir borom mbégte Bachir moo tax boo soxlaa si man dara rek dama la ko yombal ba mu yomb kon maa ngi nuyu mbooleem jullit yàlla yi waaye nag nan bàyyi xel yàq der doomu aadama am na ñoom kenn mënu leen yàq ndax yàlla moo leen defar ku yàlla defar ba noppi nag kenn mënu ko yàq boo ko bëggee yàq yow yaay yàqu sa xaj dem sa mbalit ma maa ngi alerté nag nit ñi nga xamante ni à chaque fois dañuy yàq doomu aadama yi nan bàyyi yooyu nit ki du wax benn vidéo ci benn kaan bu fi xewoon ni sarax yi suñ ko defee yàlla mën na leen a defal jàmm ñu jël la nga xamante ni moo sa bon ñu dagg ko wili pan la ak àdduna bi loolu muy duma ko benn nit koy def. mbokku téléspectateurs yi kooku mooy Serigne Cheikh Issa Diène mu mel ni itam ni mu ko waxee vidéo gi ñu defoon waaye mu wax ni ñuy waxee vidéo boo xam ne bu tàmbalee A Z lay jeexee waaye itam ñu ne itam lii buñ ko defee itam dëgg yàlla ndam mën na cee am waaye tamit ñu vidéo bu fekkee dañ ko dagg tam jël ci li nga xamante ni carrément eggale wuñu wax bi dagg ci ab diir dugal ko partagé ko ci mbir mi bu boobaa nag li mu waxoon ca tàmbale ba dañuy jël lenn loo xam ne rek day xaw a jaxase xelu askan wi ñu dugal ko kon loolu nañ ci bàyyi wat xel bu baax a baax mbokku téléspectateurs yi kon ñu bàyyi wat xel loolu bu baax a baax waaye itam di géem a defaraat sangaat defaraat der yi bu baax a baax defaraat jikko itam lu am solo ndax plateforme ni ma ko waxee bi waxuma la une minute waaye ay seconde rek daanaka mën na la yàqal lu bare bare ci jamono kon nag ñoo ngi sant ñëpp waaye itam di gërëm ñëpp waaye ñu bàyyi waat xel nag ci loolu bu baax a baax Serigne Cheikh Issa Diène gërëm nañ la sant la ndax mën naa la wax lu toll ay weer depuis boobu yaa ngi nekk ci ay tëju nekk tam ci ay liggéey loolee tax tam tey jotaay bi yéex a am nga nangul ma lii nag kon day nekk mbégte ci man kon di la santaat bu baax a baax parce que xam nañ la bu baax tam xam sa dëggu looloo tax sëñ Cheikh Issa mu mel ne dañuy ñëw ci li nga xam ne rek moo di taxawaay bi ginnaaw si xam nañ la yow moom doo jàppal kenn dara ñun xam nañ la xëy na tàng bi nekk yow tam du mënoo jàppal kenn dara loolu xam nañ la ko bu baax a baax ñu daal di ñëw nag ci mbiru jamono ji nga xamante ni dañu ciy jëflante ak askan wi lu ci demee ci wàllum jafe-jafe ci wàllum ñaan yàlla ndax loolu lañ leen xamee ci wàllum këyit mu mel ni yàgg nga ji di ki liggéey mbokku askan wi di leen ci jàppale waaye itam di ci def résultat wàllum këyit parfois ñiy toppatoo këyit muy jafe ci ñoom sëñ Cheikh Issa yow mi nga xam da ngay jëflante ak ñoom léeg-léeg muy mel ni daal dañu mel ni kumute dafa ne ci ñoom lan moo waral li ni mel parfois du ñu xam sax ñoom dañoo seen bopp wala kumu gi daf leen a dab.
waaw Sëñ Muntaxa jërëjëf. dafa am loo xamante ni nit ki ndab bala nga cee def ceeb bala nga cee yàq ak aw ñam da ngay raxas ba mu set wicc nga doog di si aw ñam ñu mën koo jëfandikoo. dafa am doomu aadama yoo xamante ni seen biddiw dafa bu dee dafa taxaw juróom-ñetti asamaan wala mu taxaw juróom-ñaari asamaan wala mu taxaw nen ni faw day am sarax boo xamante ne ñun buñ ko gisee ba xool ko gëstu ko càmbar ko ñoom ñoo lay wax dañ lay wax sarax xam ni la sarax bii la war def pour am ay kayit mu yomb ko. waaw léegi nag sëriñ yu si bëree bëri dañoo xamul biddiw ak nit ki ban asamaan la taxawee. loolu c'est très attention ñu bëri xamuñ ko léegi nag loolu moo tax nga mën a sukkandiku ñaanal yàlla nit ki yàlla saafara mbiram. nit nag bala ngaa mën a ñaan nag faaw nga mën kurus. waaw ndax kurus mooy baasu ñaan. moo tax ñu si bëri dañuy def ay riyaada ak xalwa lu si bëri dañ koy faral di def ndax sunk bi ngay jox nit ki ak xaatim bi nga koy bindal wala garab bi mu koy sangoo mën naa yeex nag waaye li koy gën a gaawal mooy kurus. waaw li koy gën a gaawal mooy kurus loolu nag moom ku ko mën dëgg mooy usnu xayre faaw nga am loo xam loo dégg mu aaju faju wala nga am ijaaba. léegi nag loolu ci kaw loolu kiit dafa am nu ñu koy ñaane dafa am nu ñuy ñaane examen bi xale bi jàng dafa am ñuy ñaane koo xamante ni day dem ambassade dafa bokkut am koo xam dafa bëgg gëlën carte wala dafa bëgg carte bi yooyu yëpp dafa am façon bu ñu koy ñaan loolu nag suñu borom dañu ci dimbali ñu may ñu si ku ñu si déglu rek incha allah rabbi yàlla dañ la may ndam si jaar ak ci bàttin ndax suñu téléphone bii li ma ci am ci ay contact yoo xamante yu mel noonu ñu jëflante bu rafet te ay nit sax xamuñu ma sax ci média ay nit ñoo ma bëri ak ñoom ma ñaan yàlla sotti mbir mi ñu faju seen aajo faju ñu may defal lu ne loolu nag jëm yàlla rek tax ak yonte bi ñaan yàlla dafa am nu ñu koy defee ndax ni ñu koy defee mooy dañ koo jàng doon ko dañ koo jàngi waaw ban jóge sa daara dañ koy jàngi wàllu football xëccoo xon dañ ko jàng depuis 2002 ba léegi ci loolu laa nekk fee ma nekkoon ca Mboro Jogo loolu laa fa ne woon day jàng xam-xam waaye dama dem ci équipe nawetaan yi kon loolu dama ko maîtriser xam ko kon nit nag gënuma cee xam dara sëñ Mountakha waaw. macha allah mbokk yi sëñ Cheikh Issa Diène ngi noonu tawarkàlla numéro téléphone bi 77 la 144 63 50 sëñ Cheikh wax nga ko léegi ñu ñëw bu ñu boolee listixaar ak seet. mu nekk loo xam ne lu am importance la parce que ñu ci bëri da ngay gis ñoo xam ne ñu ngi jëflanteeg daanaka kenn ngi dem di wuti waaye su demee xëy na ki koy ñaanal léeg-léeg ñu ne ci moom la léeg-léeg ñu ne kii ñaan lu tamit parfois mën na nekk ci moom mais nit ki ndam damaa ne da ngay gëstu ba xam ba noppi daal di mën a jëf pour mën a am résultat ñu xool ni listixaar ak seet bu ñu boolee mbir moomu dañ naan ñaankat dëgg war na mën a làmboo loolu pour bañ a am defet. waaw léegi ñaankat dëgg dafa war a maîtriser seet ak listixaar mooy da ngay joxe nit ki turam ak turu ndayam ak at yi mu am sëriñ bi xadab yooyu am nu mu ko defee daat koy xool gëstu mbiram fajar lépp dana leer ci sëriñ bi boo wootee mu wax la ne diw yaay diw yaay sàngam heure bi nga judd kii sa ndey kii sa baay jaar nga fii jaar nga fee seet nag moom mooy ñi nga xam ne dañuy ñëw rek gisaane ko waaye listixaar ak seet bokkun waaw loolu moom na leer léegi nag mbir bala ma cee ñaan man faaw ma seet ko waaw ndax booy dem docteur da nga am fooy jaar da nga def analyse da nga def lii fii nag boo fi ñëw daa am fenn foo jaar ba keroog ngay jot suñu mbir jot sama mbir nag yombut waaw man moom li ma yor bagage mag la du bagage gone képp koo xam ne jaral na la ñu jëflante bu rafet nga gis résultat loolu moom suñu borom dimbali nañ ci te maa ngi koy sant baax a baax. jërëjëf sëriñ Cheikh Issa Diène yaakaar naa kàddu yi leer na tey bu ñëw ci Sénégal ëllëg jàmm mu war a dajeek ak Cameroun. ci Coupe d'Afrique bii ñu jëm ca Côte d'Ivoire noo gisee tey suñu gaynde yi match bi nga xam ni diggante mag ak Cameroun lan nga ci gis. Sëriñ Mountakha wàllu football moom maîtrise naa ko maîtrise boo xamante ni fi mu toll nii néew na ko ma si néew xam-xam waaye nag ginnaaw da nga maa laaj du bëgg mu ci woon wax sax waaye boo ma laaj dama lay wax ndax da ngay sama nit waaye football moom Cameroun ak Sénégal. daanaka su may daal di wax daanaka mën naa ne su may wax daanaka final la. at si la boo xamante ne daanaka final la daal en tout cas nag maa ngi lancé mboolem Sénégal képp ku yor drapeau Sénégal rek ngay sénégalais nga ñaan leen yàlla may leen ndam. jërëjëf sëriñ Cheikh Issa Diène tawarkàlla ñu ko di ko santaat bu baax a baax ñu ñëw ci wàllu kumute ñi nga xam ne dañuy wax naa ko sànq ci biir wax parfois dañuy kumute lan moo koy def ci doomu aadama parce que dafa am importance nit dina dem lu mu laal mu am ci jafe-jafe luñ ko dig du ci jot ñu ne ko dafa kumute dafa ne ci moom lan moo koy joxe. waaye Cheikh Mountakha tabarakallahu ñett yi dafa am
kumte dafa am njigéen dafa am koo xamante ni ndayam moo deful dara kër baayam dafa am te benn bu ne bokkut naka lan koy faje bu dee ki nga xamante ne kër baayam dafa nekkoon koo xamante ni kilifa la jiital baayam lu neex baay rek neex na ko kooku bu fekkee baayam mi ngi dund am na tegtal yu ñu lay wax sa ndey ak moom mu jéggul ko tuubal la mu ñaan la yàlla bu fekkee dund bàmmeelam da ngay ñaan saa su ne ndax loolu xolam sedd bu fekkente nag jigéen la loolu tamit rab daf koy def ku rab jàpp loo yaakaar mu yàqu loolu jigéen la yaakaar ju tas boo lu waroon jox nangam wala dig la liggéey sàngam loolu du doos jot mukk loolu liggéeyut doo ko am wala surprise dëgg ngay am loolu tamit loolu daf koy def bis des mooy umte nag moom mooy koo xamante ni dafa mooy soit nga takk koo xamante ni seen wërsëg yi xàndut dëppoowut ngay gën a continuer sa wér-gu-yaram demewutul noonu ngay ñàkk xaalis loo yaakaar mu yàqu wala nga dem ba amatoo dara nit ki nag bu fekkee sëy boobu am na buñ tàqalu koo rek yàlla suñu borom dañ la mayaat nag waaye loolu dañ la topp at nga faju loolu kumte la loolu tamit da ngay def kumte da ngay def waaw loolu dafa leer waaw. mbokk yaakaar naa ne dégg ngeen ci buntu yooyu nga xam ne Serigne Cheikh Issa Diène yaakaar naa leeral na ko ci kumute yaakaar naa tam ñu ciy bàyyi xel bu baax a baax ñu ñëw ci wàllu xëccoo dafa nekk li nga xam ne lu doy waar la ndax boo déggee ñu ne wàllum xëccoo ku ci nekk rek boo demee bay dugg ci xëccoo yaakaar naa ne boo ñàkkul bopp da nga naan am na lu ne ci ginnaaw xëccoo buñ ko waxee tam du yow rek yaay dem waaye am na ñu lay xamante ni xëy na amaana ñu ngi lay teel ko physiquement ci côté baatin wàllum xëccoo ci ñi nga xam ne moo xam ci côté nguur moo xam xëccoo ak li mu mënta doona wàllum xëccoo moom sëriñ bi ndax parfois du risque tey nga jël koo xam ne day dem ci wàllum xëccoo. waaw moo tax nit lépp lu muy def da ko war a maîtriser ndax ñaan yàlla boo ko maîtriser amoo ci aw yoon da nga ci isolé benn échec bi nga ci échec mooy bu fekkee yor ngay njaboot mën nga leen tardeel wala bu fekkee mën ngaa tardé sa bopp wala nga am ay gàllankoor sa kanam tàmbali mag dana neex xëccoo nit su koy def dafa am yoon woo xamante ne fa lay jaar ak turu yàlla woon ko war a liggéeyal ba loolu mu jot lijjanti sotti ci xëccoo mooy comme ni gars yi def rek xëccoo coupe d'Afrique bi ak xëccoo ay lamb ak yooyu dong la ak xëccoo place wala xëccoo nekk ci place bi dafa am yoon woo xam ne ci lañ ciy ñaan waaye bu ñu demee ba jubóo ci incha allah rek yàlla mën naa sotti mbir yi waaw loolu moom du problème waaye nag nit bëggee résultat di sëriñ di ñaan ci yàlla faw muy lekk lu lew suñ Muntaxa bañ a fen alxasda doo ko am alkibru doo ko am rëy tey nag wax dëgg yàlla di seet sa diggante ak seen borom moo tax loolu mooy tax nit ñi ñëw xam nga nit moom boo ko ñaanlee mu nangu dana ñëwaat indiwaat keneen waaw loolu moom moo gën a gaaw publicité moo tax daanaka soo gisatee média ma doyal ko parce que intéressé wu ma parce que nit moom boo ko ñaanlee mu nangoo boo xamee dara dana xam soo xamul dara dana xam bu fekkee xam na nga dara moom dana ñëwaat te buy ñëwaat dana indiwaat keneen loolu mooy publicité bi gën a gaaw waaye nit bu nee ci média di publicité bam ça veut dire que kon na la leer na kon kii xamul dara waaw man nag lu si ëpp sama liggéey ci kurus la moo tax yàlla suñu borom dañuy sumay ndam noonu la dem. jërëjëf Serigne Cheikh Issa Diène bayre kaaraange dama koy boole ndax bu ñu waxee ne bayre ne kaaraange nit ki mën naa am bayre wala au départ ay mbiram mën naa tàkk mais ñàkk kaaraange mën naa dem lu ko romb ëf ko lu ko lomb dem dugal ko ci pax te itam bu ko fa dugalee lu ko fay génne du yomb ci wàllu côté boobu am na ñoo xam ne nag dañ leen di tudd rek ci bayre bëri nañ mbooloo lool wala côté wërsëg bi côté am bi demeewul noonu. waaw bëri nañ bayre mais amul wërsëg léegi nag loolu gàllankoor la ak cat da koy def nit ki am na benn ndomb goom juróom-ñaari petaaw lay àndal ak juróom-ñaari gaw kooku boo ko takkee doo accident da nga am kaaraange képp ku la yéenewul jàmm da nga toog ci bàmmeelam tey képp koo xamante ne maanaam par exemple dafa la doon bëgg a def lu bon bëgg laa rey wala mu bëgg laa agressé du la fekk mukk sa place da ngeen a juyoo rek loolu tamit gàllaaj gi juyoo la tudd dañ koy faral def waaw tey dana la yóbbu dana la dimbali ba nga dem ba taxaw baax samp dëgër loolu kaaraange moo koy def te ñun dañ koy liggéey juróom-ñaari gaw la koy àndal juróom-ñaari pitaaw boobu dafa yéeme waaw léegi nag boobu boo ko amee pare nag nga def di wut bayra góor ak jigéen ndax jigéen moom bu la ñëwee rek alal ñëwal na la ndax jigéen moom day law booy dox di génn boo tase ak jigéen rek xamal sa mbir baax na waaye soo tase góor bay ba nga avancé xam ne doomam gis dara loolu daf ko takk nga xool ko
ah man de sëriñ bi sànq de ba nga ñëw ba ma génnee day kenn laa dajal waaye kooku moom xam naa ay bagages am foog nga xool ma ko soxna la waaye dafa mel ni moom rabam yi solal na ko trop waaw moom kooku moom doy na waar lool moom xam naa damay bañ ñu tudd turam xuloo bi yàq jotaay bi sëriñ bi loxo bu bënn da nga koy dégg léeg nga xam dañuy yor ba pare mais lu ñu yor bisimilah yaa seex dootoo gis alal gi day dem. loxo bënn moom ñaare li koy def rab moo koy def wala ñu liggéey nit ki ba mënut a taxawal dara waaw boo amee téeméer junni mu seey loolu ñaar yi ñoo koy def waaw rab moo koy def wala ñu liggéey nit ba lu mu yor mu seey waaw loolu moom moo koy def boo ñëwee incha allah rabbi am na loo xam bu ñu la ko joxee sawum gileem lañ koy àndal sawum gileem boo ko jëfandikoo ba soobee suñu borom loolu dana dañ moog naan sàngara yam rek loolu waaw moo kon yàq ka naan sàngara moo yam ci ñun wala koo xam day mu mut ab tànkam day dox rek waaw loolu moom incha allah rabbi boo ñëwee ci kàttanu suñu borom ñu faj ko mu dañ dibbal naa si ay nit ba tàyyi ko loxom bënn wala kuy naan sàngara wala koo xamante ne maanaam day dox rek waaw loolu moom incha allah rabbi ci kàttanu suñu borom boo ñëwee ñu jàppale ci loolu mu saafaru waaw. sëñ bi ñu ngi jeexalee jotaay bi yaakaar naa waxtu bi li ñuy wax xalaatoon nii sax pour ñoon sax duñ ci egg ndax ku toog ak yow tam foog ñuy développer li nga xam ne wàllum xam-xam nopp sëriñ bi mu nekk li nga xam ne ñu bari dañ koy wax tur bi yomb na lool nopp waaye nag ci diggante ñaari way dencante moo xam nopp ci diggante ñi nga xamante ni ñoo nekk bon bëggante da nga gis kër goo xamante ni daanaka ñi dañuy jaar ñi jaar na le sëriñ bi ñu bari dañ koy wax mais mënuñu ko de dañ koy wax xëy na nopp ak façon noppam. waaw nopp dafa am fas am xànc am nopp ci loo xam ne meew bëy ngay booleel am loo xam werd la am loo xam ay tegtal la dafa bëri ay façon yu ñu koy defee waaw moo tax kon nit ki su ñëwee saa su ne nopp ak bayra sebeti bii nga gis ni sebeti ceeb bi man dama ci def bayra sebetim ceeb waaw dama ci def bayra léegi nag bayra yi dafa wuutee am na boo xam ne bayra boo xam ne timitit ngay àndal xaax coy kawaru 129 xobu déem kawaru tubaab kawaru fas kawaru nag kawaru béy 15 jours ngay sangoo waaw noobit nit ki soo koy bëgg mu të dafa am fooy jaar dafa am loo xam ne da nga koy raxasoo sa kanam am loo xam ne da nga koy wërd ba si am na ndomb sax waaw dafa bëri ay façon waaw incha allah waaw incha allah. sëriñ bi jërëjëf sant nañ la gërëm la. sëñ Muntaxa su may ñaanal yàlla damay wurle kii sa jabar la pour jubóol leen waaye du ma ñaanal nit koo xam day jàpp nit di ko sonal rek di ko tëttiir man loolu du ma def loolu. jërëjëf sëriñ bi yaakaar naa loolu sax bunt bu am solo la te yaakaar naa leeral nga ko jërëjëfati kon sant nañ la bu baax gërëm la jërëjëf sëriñ bi looy tàggatoo mu mel ni xam naa ne waxtu bi dab nañu te xam naa li ñu jot ci temps bari na sa jot bariwul te xam naa yombal nga ñu sax xalaatoon naa lu mu de metti xam naa ay juróomi simili sax la ñuy waxtaan waaye bég ci yow loolu nag namoon la looy tàggatoo. waaw di tàggatoo ndaw ñi nañ delluwaat ci yàlla bu baax a baax te xam ni ndaw mooy nekk mag ëllëg ndaw mooy nekk njiitu réew ëllëg ndaw mooy nekk waliw yàlla ndaw mooy nekk ñaankatu yàlla ëllëg ndaw mooy nekk ki nga xamante ne mooy homme d'affaires ndaw mooy nekk imaamu jàkka mooy sëriñu daara ndaw nag dafa war dafa société am defar ko mooy yàlla suñu borom lii la gën a soxla mooy ndaw ku toll ci digg dooleem nit nag mënta toll ci digg dooleem bu noppi di caaxaan moo tax nit ki yàlla suñu borom boo ko nekkalee mu nekkal la soo ko nekkul mu bàyyi lee seetaan la te bu la seetaanee doo am wéeruwaay kon julli si yonte bi dañ koy def lu bëri sallallahu alayhi wa sallam di julli si yonte bi lu bëri dañ koy def lu bëri di def ay salaatu ala nabi di bëri istighfar wa atubi ilayhi dañ koy def lu bëree bëri latif dañ koy liggéey lu bëree bëri ku ko mën di liggéey 1000 saa su ne moo gën istighfar koy def 1000 saa su ne dana la ubbi te saraxam mburu rek ngay saraxe istighfar moom wa atubi ilayhi boo koy def suba matinal bu ne nga mën ko def bala nga génn sa kër wala guddi nga def ko di saraxe mburu doo ñàkk loo dox sa waa kër mukk ci kàttanu suñu borom business mooy basmala ku bëgg bayra bëgg ijaaba dee ko liggéey saa su nekk 2943 boo ko defee suñu borom dana ubbi dana la dimbali waaw koo xam ne boppam day metti nag ak yëf-yëfaan moom boo ñëwee ma faj sa wasalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh
jërëjëf sëriñ Cheikh Issa Diène tabarkàlla dafa doy sëkk bu ñu ko xee tam di sëtti sëriñ Cheikh Issa Diène tabarkàlla ñu di ko santaat bu baax ci disponibilité bi mu ñu may ay weer ci ginnaaw itam gisoo leen ko mu def jotaay wax na tam li ni mel ñu di ko sant bu baax di ñaan allahu buur bi subhanahu wa taala doole guddal fanam doole ko defal tawfeex tey si rek na jaaxa defal ko saxat daare ni ci barke sëriñ Touba Khadim Rasoul mbokku téléspectateur numéro yaa ngi noonu ci baaru écran bi numéro bi 77 la 144 63 50 di ñaan rek di ko santaat bu baax ci xam-xam gi tabarkàlla di jëflante ak askan yu yaay itam macha allah itam di def résultat yu am solo jërëjëf sëriñ Cheikh Issa Diène di sant tam ci wàllu éclairage bi caméra bi Cheikh man ñu ngi koy sant bu baax a baax waaye tam soxna mi na sonalaate bi lakkale bi tam ñu ngi koy sant parce que moom ci nelaw rek lay nekk ñu di ko sant ci jotaay bi nga xam ne ñoo ko àndandoon yàlla mi borom jàmm téyit ku mu jàmmal nga daal di am jàmm yàlla na yàlla saa borom bi doo la ñu defal jàmm di leen wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info point net kon nag bu ko kenn wuti